Assalamualaikum waa Diourbel ak waa Kër Maam Cheikh defe naa nee naa sànq du neex du doy leen si ñun doy luñu si yéen waaye laata ñu leen di tàggoo ñi ngi nuyu njabootu Maam Cheikh Fall yépp di leen ziar di leen wax ni gis nañu taxawaay bi ak ñaan yi ak yitte yu am ci ñun yàlla leen ko yàlla fay mbokki Diourbel dañ leen wax sànq xam nañ ni mun ngeen ñu gunge fi mu ne nii ba Rufisque sax suñ ko sàkk woon si yéen ngeen def ko waaye dañ leen wax ni ci campagne la ñu nekk ma baamuwaat ko juróomi fan moo des ci campagne yi te ni ngeen ñu gisee nii defaguñu Ndakaaru defaguñu Rufisque defaguñu Kër Massar defaguñu Ndar defaguñu Louga defaguñu Casamance ba mu daj te loolu yëpp war nañ ko def ci juróomi fan. ñëw nañu dugg nañu gis nañu te xam nañ ni gañe nañu ba noppi ci kàttanu yàlla leneen luñ ciy teg rek mooy tàggatoog yéen. gën leen soññ ci juróomi fan yi des ci campagne yi ngeen bañ a wàcce seeni loxo la ngeen doon def benn def leen ko ñaar waaye bu leen ñu fàtte ci ñaan ndax fii dëkku diine la te xam naa ne lu ñu fi ñaan yàlla nangul ñu ko kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax nag ni li ma leen waxoon keroog rek li ma leen waxoon sànq bu lii weesoo ñi ngi commencé tournée nationale te xam ngeen tournée nationale bi luñ ci jublu man gëm naa ni élection yii Macky Sall dina takk ay bagaasam denc ko fi mu koy denc 2024 nag ñu yeggali ko benn yoon loolu mooy solo tournée gi mel ne di wax kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant na dem a dem a dem jërëjëf kon
kon cortège baa ngi aligné pour dugg péage bi. yéen a ngi seen noonu convoi bi di ñëw mbooloo bi woy di leen topp gannaaw bañ leen accueillir ci entrée Diourbel ñu ngi leen di gunge ànd ak ñoom espérant que dégg nañ message bi leader yi wax bi leader yi jottali muy jëli seeni carte électeur muy dugg ci kër yi waxtaan ak ñoom xamal leen ban bulletin la ñu war a tànn fii ci département de Diourbel muy bulletin bu wàllu bi am photo le président Abdoulaye Wade kon loolu lu mat a xam la lu mat a jottali la kon gannaaw caravane bi xumbaay beeg mumbaay bi li ëpp solo mooy ñu jëli suñuy carte électeur waaye waxtaan ak askan wi surtout kon askanu Diourbel kontaan nañ ci les leaders askanu Diourbel kontaan nañ Barawat. Non, vraiment Diourbel li fi ne neex na ma ne am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru loxo yi si kaw dama bëgg ngeen di ma aaw dama bëgg ngeen di ko doo taj dégg ngeen est-ce que pare ngeen am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xar am
Diourbel neex na. Est-ce que pare ngeen su ma nee benn tàcc ngeen may tàcc su ma nee deux ngeen tàcc ba ñaari tàcc est-ce que pare ngeen dégg ma dara rek dafa mel ne ngeen ñi si ginnaaw bokk ñu si de deux ay xol sedd la waay ana ku sell ki ana ku sell ki ku sell ki anamu asalaamaaleykum kon gis nañu accueil bi macha allah vraiment Diourbel dama bëgg ngeen tàccu seen bopp tàccu leen seen bopp tàccu leen seen bopp vraiment rien à dire kon dañuy jox rapidement kàddu gi Khadim Gueye mu mën a wax ak yéen. bu paree ñu jox président Ousmane Sonko mu tàggoo ak yéen après ngeen may ñu continuer bénéfice d'accord ngeen jërëjëf kon président vous avez la parole. jërëjëf président Déthié Fall. Déthié fii nga ñëw mooy jëwriñu maam Cheikh Ahmadou Bamba. fii nga ñëw mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. fii nga ñëw mooy Baye Fall yi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba. waa kër Cheikh ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci jaww bu ngeen teeru suñu gan yi président Ousmane Sonko président Déthié Fall Khalifa Sall Aïda Mbodj ñu ngi leen di sant leen gërëm ñu ngi nuyu waa kër Sëñ Amdi Fall di nuyu waa kër Sëñ Modou Aminta Fall di nuyu waa kër Sëñ Ablaye Fall Ndar ñu ngi fii jàkkaarloog seen kër yi ñu ngi nuyu seen i kër di nuyu seen i xalifa di leen sargal di jërëjëf waa kër Cheikh ne leen gagné ngeen élection bi ba pare bulletin jaune bi gagné na bulletin jaune bi gagné na Ousmane Sonko gagné na Ablaye Wade gagné na Aïda Mbodj gagné na Déthié Fall gagné na ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam jërë ngeen jëf